nettalim ñetteel bi diggante gaynde la woon ak xar mi. benn bis xar mi day dox ci àll bi ba yàgg mu seen ak gaynde ñu ngi ko tëj ci genn kaaf. gaynde gi ayu ko ba mu ñëw mu ne ko sama mbokk xar kaay dimbali ma xett li ma ubbi ma fii ndax dañ ma fee tëj te yàgg naa fi. xar daal ni ko man de gaynde damaa xaw a ragal de su ma la ubbee nga lekk ma. mu ne ko naka laa lay lekke yow nga xeet li ma di la lekk xanaa kon ma goree di. maa ngi lay waatal ci yàlla ne soo ma ubbee ma bàyyi la nga dem duma la lekk te sa njaboot duma ci masa laal dara. xar ragal rek waaye gaynde insisté lu nekk mu waat ko yërëmtalu. xar daal di mujj ubbi ko waaye bi ma ko ubbee rek gaynde daal ni ko lii de moom xam naa ne sama xéewal la. maa ngi fii ay fan xiif bay bëgg a dee faaw dama lay fàdd rek. xar jooy lu ne mu wax ko ñu nekk foofu mu ne ko xanaa waxoo ma woon ni ma su ma la ubbee doo ma lekk. gaynde ne ko en tout cas daal man moom dama lay lekk. ay rabi àll jaar fa ñoom ñay ak ñoom segg ak ñoom bukkeek ñoom lëg ak mbonaat. bi ñëpp ñëwee kenn ku nekk ci ñoom daal di nettali li leen jotale. xar moo njëkk a wax daal ne ko man daal dama romb gaynde fii ñu ngi tëj ko ci kaaf gi mu yuuxu ma ni ma kaay ubbi ma ni ma soo ma ubbee maa ngi lay waatal ni duma la lekk dinaa la bàyyi nga dem. man ma gëm li mu wax ma ubbi ko. bi ma ko ubbee nii nag mu ni damay lekk. loolu nag lu ci seen xalaat. waaye bi xar nettalee ba noppi rabi àll yi comme dañoo ragal gaynde te xam nañ ni buñ faralee xar mën naa am gaynde defal leen mbir bu ëllëgee ndax ñoom ñoo bokk dëkk ci àll bi te ñemewuñ ko. ñoom ñëpp ñu daal di xaw a faral gaynde bëgg mu lekk xar waaye mbonaan moom nanguwul wax ji mel ne ko comprendre ma daal di ñëw daal ni lan ngeen di wax nii man de dafa mel ne comprendre mu bu baax li ngeen bëgg a wax. mu ne xar waxaatal mu ne nu mu demee maanaam dangaa bëgg a wax ni gaynde gi moo nekkoon fee ci biir kees gee yow nga ñëw ubbi ko. man loolu jaaxal na ma de loolu nu mu mën a nekk gaynde nan la mën a dugg ci kaaf gii daal di fi dund ay fan te deewut. man loolu yaakaar naa warut mën a nekk. gaynde ni ko kay war na mën a nekk kay ci biir kees gii ci laa kaaf gii fi laa nekkoon ay fan te fi laa daan dund. mu naan ni ko déedéet loolu mënta nekk. kaaf gi nit mën na bakkan mën na cee dund ay fan te du dee loolu moom mënta nekk. yow sax gaynde dangaa xajut ci kaaf gi. man kay loolu jaaxal na ma. gaynde ni ko mu naan looy wax ni xaaral ma woon la. mu naan ni ko ñëwal. gaynde daal di dugg mu ne ko duggal ba xam ma xool. gaynde dugg mu naat daal di jëlaat kànnaar ba ndànk tëjaat ko ndànk daal ni ko nii la defoon wax nga dëgg. daal ni pat daal ni kon comme gaynde da ngay jàng goree di fexe nañ ba dugalaat la ci kaaf gi kon baax na lii nga leble woon loolu mooy sag fay. loolu nag mu naat daal di wëlbatiku ci rabi àll yi ni leen yéen ñii ñëpp da ngeen a ragal gaynde moo tax waxu leen ko dëgg waaye dëgg gi mooy moom mii moo tooñ ndax xar mi ngi ko xettil ba pare mu goree di bëgg koo lekk te bu ngeen bàyyee ngeen seetaanee ñu lekk suñ mbokk xar mii ndax ragal gi ngeen ragal gaynde su ëllëgee dana xiifati te nii mu def xar noonu la leen def. kon lépp baa ngoog kenn ku nekk mu jàngat ci lu muy jàngat ci lépp boobu ak lu mu ci mën a déggee ba beneen yoon.